gën wallahu alam. waaw mbokk mi kii tarixa bi Cheikh Tidiane wax na ci làmmiñu boppam ñett yoo xam ne dafay dagg nit ci tarixa bi mooy la ma wax léegi si ifadatul ahmadiya lay Seydi Tayyib Sufyaan yi andi na ko foofu Cheikh Tidiane mu ne salaatatun taqtaul murida anna ñu ne ko lan la mu ne tarkul wirdi wa axdul wirdi ala wirdina wa ziyaratul awliya ñett yi dafay dagg taalibe ci ñun mooy bàyyi wirdo wi comme laajam bu njëkk bi nga bàyyi wirdo wi carrément dagg nga ci tarixa bi wala nga bàyyi ko bàyyi fontoo maanaam daal fu laaloo ko da ngay dagg ci tarixa bi ànd ak tëkku yi ca am waaye itam ak ziyaare wali yu ku ko def dagg bu dul tijaan ziyaaratul istimdaad kooku ci mi ku ko def dagg na ci tarixa bi ku dem jëliwaat beneen wirdo bu dul wirdo tijaan itam gannaaw bu mu jëlee wirdo tijaan mu dem jàppaat beneen wirdo beneen wali yi kooku itam dagg na ci tarixa bi ñett yooyu dafay dagg amma nag ñu ne salaatul fatiha bi ngay wirdoo diir sàngam nga ko war a jàng wala diir sàngam loolu moom waxuñ ci parce que nit ñi dañoo wuutee làmmañ ñii dañoo bar ñii dañoo yéex ala kulli xaal daal liñ ci sàkku mooy na nga teewlu jamono ju nga koy sikkar te bañ a gaaw gu ëpp ba doodoo tudd xaraf yi wala doo mën a def maxaarijul xuruuf yi nu waree wala nga yàq baat yi loolu moom bu si amee sa wirdo day yàqu waaye bu dul loolu moom moo xam kem sa gaawaay ak sa yéexaay tënkuñ la ci benn waxtu wallahu alam. waaw bii tamit tontu bi jàlloon na ku bëgg a jiital lazim suba gannaaw bu jullee gaye ba mu mat 30 minutes maanaam gannaaw bu gaye jotee ñu julli gaye ba mu teg 30 minutes foofu mën na faa jiital wérdam foofu la daree ba nuy fajar di xare balaa ñuy salaatu daal diggante boobu heure bu mu ci bëgg a jiital mën naa jiital wérdam suba loolu mooy waxtu jiital bi diggante buñ jullee gaye ba mu teg 30 minutes foofu la dalee ba fajar xar wallaahi. waaw mbay ziyaaratul istimdaad ci keneen ku dul tijaan bu ko def da ngay dagg ci tarixa bi parce que tarixa bi boo koy jël dañ lay wax shurut yoo xam ne boo ko defee da ngay dagg shurut yooyu bokk na ca boo jëlee werdo wi dootoo ko bàyyi mukk da nga koy saxoo ba lañ la koy jox nag lañ la koy wax boo nangoo ñu jox la boo nanguwul ñu bala nga dem parce que du force léegi nag boobaa yow boo toogatee bàyyi wérda rek wala nga bàyyi wasifa wala xadara rek dagg nga ci tarixa bi parce que dañ laa waxoon doo ko bàyyi ba ngay dee nga nangu ko beneen bi mooy doo jël beneen wérdo ci kaw wérdo tijaan yi waaw maanaam gannaaw boo nekk jëlee wérdo tijaan dootoo mën a dem jëlaat wérdo maxuusa wala nga dem jëli wérdo Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wala boo ko defee da ngay dagg ci tarixa bi yaa xam ak wérdo ba nga jël waaw ñetteel bi nag mooy ziyaara bii ku jël wirde tijaan du def ziyaaratul istimdaad ci beneen wali yu istimdaad bi ñu ko waxee mooy nga dem di sàkku njariñ maanaam ci barke kooku wala ci liggéeyam wala ci ak mayam nga si tawasulu di si yaakaar yàlla jariñ la moo xam jariñ gi si àddina wala ci àllaaxira wali yu boobu ngay ziyaara ji moo xam kuy dund wala kuy dee boo demee ci moom ziyaara ji ko ngir am yokkute dara ci yàlla da ngay dagg ci tarixa bi waaw loolu mooy ziyaara istimdaad doo ziyaare wali yu doo jël beneen wirdo te doo bàyyi wirdo yi boo ko xasee ba jël jàpp wirdo dafa am ñaari façon waxuma ci tarix tijaan nag ci sufiyankee laa wax dafa am lu ñu tuddee tabaruk am lu ñu tuddee iltizam tabaruk mooy ñi jamono ji njëkk ja tarixa yi bëri nangu nañ ko mooy tey yow yaa ngi bokk ci tarixa bi waaye tarixa bële de bëgg ngaa jël la ñuy werdoo ngir barkelu si nga dem jël ko ngir barkelu wala sax jaloo benn werdo waaye da ngaa dégg tarixa xaadiriye rek mu neex la nga dem ne man damay jël ngir barkeloo werdo yi wala nga dégg ak murit neex la nga ne may dem jël seen werdo yi ngir di ko barkeloo heure bu ma xëyee jàng ko rek barkelu loolu am na loolu nag ku ko jàppee werdo ku ko jàppee tarixa heure bu ko neexee mu ba am beneen jàpp bu ñu tuddee iltizam mooy koo xam ne dafa ñëw pour taqoo mbir yi warlul ko boppam dëlanteeg yàlla na da koy continuer ba muy dee iltizam goo nag ku ko jàppee tarixa ak tarixa boo mënti jàpp nag boo ko jàppee iltizam bàyyi ko dafay mujjee xaram ci yow léegi nag tarixa tijaan moom dafa amul tabaruk moom benn façon jàpp la am mooy iltizam loolu moo tax ku ko jàpp mënatoo koo ba ngay dee wala boo ko bàyyee na nga xam ne fecc nga kóole rek yàlla te ku fekk kóole rek yàlla ku nekk xam ne ne mbugal dana dal ci kaw te da nga xalaku moo tax Cheikh Tidiane wax ko man aqadahu wa tarakahu kulliyan
aw tahawana bihi taqu alayhi alxuquba mu ne ko taxullu bihi alcuquba wa yaatihi alhalak ku ko jàpp ba mu yàgg nga bàyyi ko carrément wala nga koy caaxaanee mooy bu la neexee wérde bu la neexee doo wérde bu la neexee toog ba waxtu yi jeex ngay fay te defu woon dara loolu mooy taxawun ku ko defit mbugal dana wàcc yow ci àddina ak alaxira te da nga xalaku jëxëratan waaw yaa ngi may jiitu de daa am ku ma doon waxat moo tax waa tijaan de bu defee tëbbu ci keneen ku du tijaan beneen wëli bu du tijaan dafay dagg ci tarixa bi waaw même xam nga ñaan yàlla ne bi jaayi diw mooy yaa ngi def istimdaad ci barkeem ne la yàlla may nangam kooku mooy tawasul ci moom tawasul bi mooy istimdaadu ci barkeem wala ci liggéeyam wala ci maqaamaam wala ci mayam loo ci defit da ngay dagg ci tarixa bi maanaam ab tijaan wër ta ñaan ne maa ngi ñaan yàlla waaw si barke diw moom du beneen wali wi la bu du tijaan nga ñaan ne si barke diw wala nga tudd benn may si mayam yi ne ci barke loolee da ngay dagg ci tarixa bi beneen bi mooy li nga wax noonu comme ça nga toog sa bakkan di la waxta bàyyi wax na ci jawaahir rasail mu ne képp koo xam ne bakkanam da ko waxtaanat si gëmloo ko ne ko diw ma da tijaan diw ma nga xam ne du tijaan wax dëgg yàlla moom lu mu xam moom ak tijaan yi xem lañ xam rek waxuma sax moo leen ëppale de waaye ñoo xem li ñu xam rek diw ma le de nga xool benn wëlli yu ci wëlli yu jamono rek nga ne diw mee te du tijaan ngay tollale mayam ak mayu tijaan yi bàyyi nee na dagg nga ci tarixa bi waaye man bàyyi beesalal naa la ci loo yëgut si chartaab nag bu la ko sa bakkan waxati bu la ko sa bakkan waxaatee nag moom da ngay dagg carrément ku ko def nag bàyyi beesalal na la te yëgoo ko waaye boo ko defetee dagg nga da ngaa war a bees ci maanaam toog rek jàpp ne diw sàngam male moom ak tijaan yi ñoo xem may ku ko def bàyyi nee na dagg nga te loolu mooy xiim Babacar waaw xam nga ñi daganal xuyu sa sëriñ bi la jox wérde ñi ko daganal sax dagana luñ loolu ak sëriñ boobu lu mu am maqaama ak lu mu am cër ci tarix tijaan booy wérde waroo koo xuyu ak ku munti doon nag waaw li nga war a uyu daal mu wér mooy sa ñaari waajur ak jigéen uyu jëkkëram jaam it nee nañ mën naa uyu sangam waaye sëriñ bu dul sa sëriñ moom ak fu maqaamaa mënti toll doo ko uyu même sa sëriñ bi la jox tariqa bi sax man gëm naa ne dooroo koo uyu man waaw gëm naa loolu parce que damaa gis Baay radiallahu anhu nit di ko laaj ñi war a uyu ci kuy wérdo ñu mu war a uyu mu koy tontu waa ji boole si sëriñ bi la jox tariqa bi Baay daf ko wax ne ko amma sëriñ bi la jox tariqa bi de moom dégg naa nit ñi ñu koy wax rek waaye man gisuguma ko taxawuma ci benn téere boo xam ne ci ummaatu kutubu tariqa bi foo xam ne wax nañ ne sëriñ bi la jox tariqa bi bu la ooyee man nga ko uyu Baay nee na moom taxawut ci loolu waaye dégg na nit ñi nag ñu ngi liimaale sëriñ bi la jox tariqa bi sa muqaddam maanaam dégg naa nit ñi ñu ngi koy liim waaye Baay nee na man loolu xawma ko laa adri wala ankiru man xawma ko te lu Baay xamul ci tariqa bi man Cheikh Taban xamul loolu waaw man daal sëriñ bi ma jox tariqa bi sax bi ma doon wér muy wax ak man duma ko uyu man daal fi mu ne masala moom man loolu laa si jàpp rawatina nag koo xam ne du sama sëriñ ak cër bu mënta am koo xam ne du sama muqaddam cër bu mënta am moom du ma ko uyu moom waaw moom daal sama wayjur moom danaa ko uyu jigéen tamit mën naa uyu jëkkëram jaam mën naa uyu sangam waaye sëriñ bi la jox wérdo wi sa seexul muqaddam Baay nee na moom laa adiri Baay nee na seexul mulaqin boobu sami'tu naasa ya'uddunahu dégg naa nit ñi de ñu ngi koy limaale ne bokk de si ñu war a xuyu waaye man nag wala adiri Baay nee na moom xamu ko te lu baax xamul man xamu ko waaw premier laaju mbokk mi yaakaar naa jaar na fi mooy ku jàpp tarixa bi bàyyi ko wax nañ lu ko ci war ak lu ko ci fekk lim ñaar yi mu wax nag mooy bàyyi ko carrément ak di ko caaxaane ñaar yëpp ñoo yem mbugal Cheikh Tidiane dafa wax ne man axadahu wa tarakahu kulliyan ku ko bàyyi ba pare ku ko jàpp ba pare bàyyi ko carrément aw tahawana bihi wala mu koy doodal di ko def bu ko neexee def bu ko neexee bàyyi mu ne taxullu bihi al uqubatu wa yaatihi al halaaku mbugalam àddina ak alaxira dana dal ci kawam te dana xalaku kooku loolu mooy tëkku bi nga xam ne tëkku nañ ko si te yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax cheikh wax ko kon yonentoo ko tëkku foofu beneen bi mu ne ndax si salaatul fatihi lañ tënk tijaan bi déedéet tënkuñ ko si salaatul fatihi ci wérda ci wasifa lañ ko tënk si salaatul fatihi
wasifa waaye wérda mën naa jàng salaatul fatihi ka mën naa jàng beneen salaat comme ni ko Cheikh Tidiane waxee. waaw Cheikh Tidiane wax na ne képp koo xam ne nag danga am gànt wala nga xaw a kii mën ngaa jàng beneen salaatu waaye mu ne walaysa salika illaa fi waxtu istijaal yaakaar naa loolu la wax. loolu nag du mën a nekk lu dul ci waxtu yàkkamti mooy waxtu am gànt daal nga door a utal salaatu fatiha. Sayyid Arabi ibn Saayah radiallahu anhu nettali na mu ne am na ñoo xam ne ci xaasatu ashaabu Cheikh Tidiane yi bu ñu daan jox nit wérda duñ ko daan xamal ne ko sax mën ngaa wérda ci beneen salaatu fatiha rek lañ ko doon wax. ndax lan ndax luñ xam ngëneel yu rëy yu nekk salaatul fatiha ñu xiini ko taalibe bi loolu moo tax salaatu fatiha rek lañ ko daan wax. ndax borom xam-xam bi tariqa bi ak xaasatu ahli tariqa Tidiane dañuy wax ne siru tariqa fi salaatul fatihi. waaw mbootam tariqa bi dëgg-dëgg mu ngi ci salaatul fatihi moo tax ku mën di jàng salaatul fatihi daal day ko def moo gën ngay wutal beneen salaatu waaye nag tënkuñ ko si waaye salaatul fatihi moo gën te xam naa ne moom nit moom ku ñor te bëgg dara du gis li gën dem di jël lañ gën wallahu alam. waaw mbokk mi kii tariqa bi Cheikh Tidiane wax na ci làmmiñu boppam ñett yoo xam ne dafay dagg nit ci tariqa bi mooy li ma wax léegi si ifadatul ahmadiya lay Seydi Tayyib Sufyaan yi andi na ko foofu Cheikh Tidiane mu ne salaatatun taqtaul murida anna ñu ne ko lan la mu ne tarkul wirdi wa axdul wirdi ala wirdina wa ziyaratul awliya. ñett yi dafay dagg taalibe ci ñun mooy bàyyi wirdo wi comme laajam bu njëkk bi nga bàyyi wirdo wi carrément dagg nga ci tariqa bi wala nga bàyyi ko bàyyi fontoo maanaam daal fu laaloo ko da ngay dagg ci tariqa bi ànd ak tëkku yi ca am. waaye itam ak ziyaare wali yu ku ko def dagg bu dul tijaan ziyaaratul istimdaad kooku ci mi ku ko def dagg na ci tariqa bi. ku dem jëliwaat beneen wérda bu dul wérda tijaan itam gannaaw bu mu jëlee wérda tijaan mu dem jàppaat beneen wérda beneen wali yi kooku itam dagg na ci tariqa bi. ñett yooyu dafay dagg. amma nag ñu ne salaatul fatiha bi ngay wérdoo diir sàngam nga ko war a jàng wala diir sàngam loolu moom waxuñ ci parce que nit ñi dañoo wuutee làmmañ ñii dañoo bar ñii dañoo yéex. ala kulli xaal daal liñ ci sàkku mooy na nga teewlu jamono ju nga koy sikkar te bañ a gaaw gu ëpp ba dootoo tudd xaraf yi wala doo mën a def maxaarijul xuruuf yi nu waree wala nga yàq baat yi loolu moom bu si amee sa wér da yàqu waaye bu dul loolu moom moo xam kem sa gaawaay ak sa yéexaay tënkuñ la ci benn waxtu wallahu alam. waaw bi tamit tontu bi jàlloon na ku bëgg a jiital lazim suba gannaaw bu jullee gaye ba mat 30 minutes maanaam gannaaw bu gaye jotee ñu julli gaye ba mu teg 30 minutes foofu mën na faa jiital wérdam foofu la daree ba nuy fajar di xare balaa ñuy salaatu daal diggante boobu heure bu mu ci bëgg a jiital mën naa jiital wérdam suba loolu mooy waxtu jiital bi diggante buñ jullee gaye ba mu teg 30 minutes foofu la dalee ba fajar xar wallaahi. waaw sëriñ bi wérde laazimu tàkkusaan fayam mu ngi dalee bët setaat maanaam parce que waxtu muxtaar tàkkusaan mu ngi dalee ci ba nga julee tàkkusaan maanaam laazimu tàkkusaan gi boo julee tàkkusaan la waxtu wi tàmbali waxtu muxtaar wi waxtu wi gën mu ngi tàmbali ba nga julee sërmalee tàkkusaan ba gaye waxtu duróori wi encore mu ngi dalee ci gaye ba fajar kon diggante buñ julee tàkkusaan ba fajar boo si wérdoo rek wérdoo nga ci waxtu duñ ko tuddee fay waaye nag boo xaaree ba bët set wérdoo woon tàkkusaan nga xëy war koo wérdoo foofu lay fay di dalee loolu mooy fay wallahu alam. waaw marhaban mbokk mi ñu ngi lay nuyu. waa tariqa bi nag maanaam dafa siwee ci tariqa at tijaniya waaye tudd noonu waaw mu ngi tuddaa tariqatul muhammadiyatu al ahmadiyatu al ibrahimiyatu al hanafiya waaw maanaam tariqa muhammadiya la tudd tariqatul muhammadiya al ahmadiya al ibrahimiyatu al hanafiya loolu mooy turu tariqa bi waaye tijaan gi nag cheikh na tijaan mu ngi ko jëlee ci wàllu yaayam mooy sayda Aïcha moomu mooy doomi Muhammad as-Sanusi at-Tijani ñoom seen famille nijaay bi ñoom lañ doon wax ak Tijaniya léegi nag Cheikh Tidiane foofu la jëlee Tijani googu ci famille yaayam bi ay nijaayam ak maamam ci côté yaayam ñooy Tijaniya moo tax boo gisee ki ko jàngal alxuraan fa bokk ci ñooñu moo tax moom it ñu koy xaskane foofu loolu moo indi Tijaan bi waaye nekkul ne tariqa bi moo tudd loolu léegi nag Cheikh Tidiane yi
ba mu bokkee ci famille boobu ci wàllu nijaayam yeeg yaayam si lañ koy xooyee loolu rek Cheikh Tidiane gi siiw ba ko yonentu joxee tariqatul muhammadiya bi al ahmadiyati ibrahimiyati al hanafiya far mu siiwee nag ci même turam wa gars yi dàkkantal ko rek comme ni ñu waxee faydu baay xam nga baay faydu bi tuddut faydu baay faydu tijaaniya la waaw wala faydul muhammadiya la moom it parce que baay mi wax ne ne wa nachatuhu min haqiqatil muhammadiya kon faydatul muhammadiya la al ahmadiya al ibrahimiya al hanafiya waaye faydu baay rek la ñuy wax noonu la demee ci tijaan gi tamit. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk mi ñu ngi lay ziar bu baax alhamdulilah. waaw xam nga bu fekkee tariqa tijaan bi la rek ki la ko jox bu génnee àddina tekkiwul ne yow sa jël gi nga jël tariqa bi am na benn problème ba léegi yaa ngi am tijaaniyatu gu wér ndam yow defoo benn luy waral lu la dagg waaw defoo lu waral lu la dagg daal tijaan ga parce que jamonoy Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu ay muqaddam daan nañ gaañu am ñu jàppoon ci ñoom te Cheikh du laan wax ne dem leen ngeen beesalaat ci keneen wala ngeen jàpp ci keneen loolu xew na ba tey Seydi Ali Harazima radiyallahu anhu ci kanam Cheikh la gaañoo te Cheikh ñu jàppoon ci ñoom ñu dem beesali ci keneen ndara nag Seydi Mouhamadul Mashri Seydi Mouhamadul Mashri moom de ba mu gaañoo Cheikh Tidiane wax na loolu te loolu mbir la woon daal amoon na ay xew-xew yu xewoon wallaahu alam amma nag bu fekkee ci wàllu comme sa sëyru la xam nga nit tamit am sëriñ dafa gën bu fekkee sa sëriñ bi nga xam ne si nga wéedu woon sa sëyru doon dox dafa gaañu normalement da ngaa war a dem wutiwaat sëriñ pour sa sëyru continuer nga bañ a taxaw comme ni ko Baay waxee yellu ci benn taalibe sëyroom di taxaw waaw nañ continuer di dox rek boobaa nag boo bëggee loolu da ngay dem te itam sufiyanke yi dañuy wax ne as-suhba mënta nekk lu dul kuy dund maanaam ànd ak sëriñ mënta nekk lu dul kuy dund sëriñ boo xam ne da lay jariñ ngay jot ay irshadaatam mu lay ay tawjihaatam di la jubal di la digal di la tere loolu moom da ngay uti koo xam ne mu ngi dund waaw kon daal lu gën a dal sama nag tijaan bi sëriñam mën naa gaañu comme tarixa la ko joxoon te mu ngi saxoo wérda wi di ko wérda mën naa toog bañ a beesilaat si keneen te tijaan la waaye bu fekkee nag dafa bëgg xam-xamam di dolleeku sayroom di yokku boobaa moom dafa war a xuti kuy dund mu jokk ci moom waaw wallaahu alam maa lu ma bëgg a wax rek dagg loolu du ko dagg ci tarixa bi waaye li gën mooy nga dem uti koo xam ne mu ngi dund. waaw sëriñ bi marhaban li nga mujj a wax rek mooy li wér lépp Cheikh Tidiane la du alaaj Malick du Baye Khalifa du sëñ Abbas Sall du keneen lépp Cheikh Tidiane la diggante nit ku jàppee ci ku aju ci Baye dem bees lu ci ku aju ci alaaj Malick wala ku aju ci sëñ Abbas Sall wala keneen loolu dara nekku ci ñoom ñëpp ay tijaan lañ ndam sanadi wér nañ rek wér na waaw loolu amul benn kii waaw loolu moom taalibe yi rek ñoo ko fi indi ay parparlanto googu jamonoy Cheikh na Tijaan radiyallahu anhu dafa amoon ab wax bu xewoon diggante taalibe Seydi Mouhamadul Mashri ak taalibe Seydi Ali Harazima ku nekk di kañ sa mbër daal comme lu xew fii Sénégal Cheikh Tidiane ba mu yëgee cool yi daf na leen man yaarifuni wahdi ku ma xam na ma xam man kese affaire bi du Seydi Ali Harazima du Seydi Mouhamadul Mashri affaire bi Cheikh Tidiane waaw kon tamit loolu lañ lay tontuwaat fii Cheikh Tidiane waxal na ko boppam Cheikh Tidiane moo la tontu si wa man yaarifuni wahdi waaw bul nekk naan ay Baay Alaaji Malick ñooñu amuñ farq comme Cheikh Tidiane si lañ jàpp rek benn lañ ku jëlee fii mën naa bees lu fee ku bees lu fee mën naa jëlee fii loolu du dara. waaw sëriñ bi temps bi moom jeex na wax dëgg temps bi jeex na waaye nag laaji moom tontu ko dara nekku ci bu dee luñ xam la te yaakaar nañ si njëriñ ñeel nit ñi loolu moo tax sa message bi si suuf nag liiruma ko xam nga bu ma concentré si groupe bi du ma liir yenn message yi moo tax ok lu ma la ci tontu daal mooy loolu dara nekku ci waaw tijaanitu gu wér la mën ngaa jëlee ci Baay dem ab jamono dem beesluwaat ci Alaaji Malick mën ngaa demaat ab jamono dem beesluwaat ci Baay Khalifa mën ngaa def ab jamono demaat ci kenn ñooñu du loolu kii wut loolu moom yàqul dara ci tijaanitu parce que ñoom ñëpp benn lañ waaw ñu jël waxi Cheikh Tidiane jooyu rek teg ko suñ kanam al yaarifuni wahdi waaw moom nañ fexe xam rek Cheikh Tidiane rek wiise Cheikh Tidiane lañu wiise ku ñu fekk ci yow Cheikh Tidiane rek mën nañoo def ak yow ci wàllu tarixa bi
waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. fàtte waaw xam nga fàtte moom duñ ci dëkk fàtte nag ngànt la heure bu fàttee rek ngànt la heure bu ko fàttalikoo day fay bu ko fàttee heure bu ko fàttalikoo na toog wér da ko fay ko te fàtte itam duñ ci dëkk de te heure bu ko fàttalikoo na fay wérda bi itam ak wasifa bi amul tàq la mënoo jël wérda ne man wérda laa jël jëluma wasifa wala nga ne wasifa laa jël jëluma wérda déedéet wax naa ne buñ ne wérde tijaan rek moo yóbbu ñett yëpp mooy wérde lazim gi ak wasifa bi xadara bi buñ la joxee tarixa bi rek yooyu yëpp lañ la jox yooyu nag moom xam naa ne moom taalibi bu koy fas daal muqaddam yi ñooy dese leeral mbir yi loolu moo tax ngay jàpp ne wérde rek nga jël ku jël wérde bi rek jël na wasifa bi jël na xadara bi waaw parce que tarixa bi lañ la jox carrément te awraadu lazim tarixa bi mooy loolu laaj bi da nga ko waroon a def ci groupe bi rek moo gën. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. fadilata alimi alalaama saydi wa mawlaaya Cheikh Abdoulaye Cissé marhaban ñu ngi lay ziar bu baax Cissé di la wàcce sa wàccuwaay ñu lay taqdir xaq qadrik waa di wax ne wasifa lu wér ci tariqa bi mooy kum faat da nga koy fay xadaan moo wér dañoo am àtti foofu da nga koy fay amma nag loolu nga gis noonu Cheikh Tidiane wax ko loolu wér la Cheikh Tidiane waxoon na ne wérda bi bu la faatee doo ko fay loolu ci wahdatul ula la xam nga tariqa bi dafa am ay naasix ak mansuux waaw dafa am yoo xam ne mansuux la nit ki tey wasifa premièrement tariqa bi wasifa bi nekkoon na astaghfirullah téeméer yoon nga door a def salaatul fatihi yaa ngi dégg yaakaar naa téeméeri yoon tamit def laa ilaha illallah jawharatul kamal mu ngi nekkoon fukk ak benn yooyu yëpp ay risaala yu Cheikh Tidiane bind di ko joxee tarixa bi jawharatul kamal fukk ak benn la woon istixfaar bi téeméer la woon léegi nag jamono dox ba mu yàgg nga gisaat ñu bindaat lettre mu amaat ndigal lu jógeyaat ci maamam mu bindaat taalibe mi ne istixfaar bi fanweer la ñu def ko ci siixa astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum te bu njëkk siixa yi amoon na sax astaghfirullah boo xam ne du astaghfirullah al-azim yu mujj yi mooy astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum salaatul fatiha ñu door ko def juróom fukk jawharatul kamal la ilaha illallah ñu bàyyi ko fa mu ne woon jawharatul kamal ñu def ko fukk ak ñaar mais fukk ak benn la woon ci tàmbalement bi léegi nag li nga xam ne nag ci la Cheikh Tidiane mujj nekk ba génn si àddina loolu moo wér léegi moo tax yéda wérut bokk na ci lettre yi tamit loolu mooy ñàkk fay wasifa dafa amaat lu ko folli loolu moo tax loolu man suux la léegi wasifa dañ koy fay wujuban waaw comme lu wér de lazim wala waaw sëriñ bi ku ñu raw buy dabe dafa am ñaari wax ci ñooñ tarixa bi am na ñu wax ne du wax a'udhu billahi minash shaitan rajim du wax basmala du jàng fatiha dafay ñëw rek dal loolu la Seydi Alhaji Malick Sy radiallahu anhu indi ci naylul maram moom wala taawudan wala tabasmala yaa ayyuhal mas xaw ma lu mu ko waxee wala taawudan wala tabasmala yaa ayyuhal masbuqu niltal amala moom loolu la wax doo wax bismillah doo wax alhamdulillah da ngay ñëw rek jàll fadlan nag ngay jàng fatiha doo jàng fatiha sax waaye boo demee ci fatxu rabbaani ak iraa muy téere Seydil Hasan al Baqili boobu ñoom gis naa ñoom dañoo wax ne kuñ raw bu ñëwee dana wax a'udhu billahi minash shaitan rajim dana wax bismillahi rahmani rahim wa in kaana laa yaqra'ul fatiha donte du jàng fatiha waaye dana basmala dana wax a'udhu billahi minash shaitan rajim dana wax bismillahi rahmani rahim doola dal ci fa gaa yi toll waaye am na beneen kuréel ci tarixa bi itam dañ ne du wax basmala du wax a'udhu billahi minash shaitan rajim dafay ñëw rek tàmbali kon foofu wuute la sëriñ bi marhaban nañ si jàmm alhamdulilah waaw loolu de moom ñooñ tarixa bi ñëpp dëppoo nañ ci moom juróom-ñaari atam ci la mokkal alxuraan waaye nag ban at la dugg daara gisuma itam benn téere bu ci wax man gisuma ko ci téere yu ma liir boo demee daal ci téereeb Seydi Muhammad bin Mashri boobu faqih bu mag boobu nga xam ne moo doon imaamu Cheikh Nit Tidiane radiyallahu anhu lu mat 18 ans nekkoon ak moom ci këram taxoog moom lu yàgg Cheikh Tidiane lool avant Cheikh Tidiane di am tarixa la àndoon ak moom ba Cheikh Tidiane joxoon na ko tarixatul xalwatiya
boo demee ci téere bu ñu tuddee aljaamiu li duraril ulumi alfaida min bihaaril xutbi almaktum wax na fa ne daal ba muy wax ci juddoog Cheikh Tidiane dafa wax ne wa nachaa bayna abawayhi tahirayn ila an balaga tamyiza fa aslamahu lil maktab maanaam Cheikh Tidiane yi ba mu juddoo ba xàmmee ba mu demee ba xàmmee rek lañ ko dugal daara waaw ba mu am juróom-ñaari at mu mokkal tuddut at mi mu xàmmee nag waaye ba mu xàmmee rek la wax. waaw Cheikh Abdoulaye sa vocal bi ma indiwaale dafa mel ne ñaari laaj ci nekk benn bi dama ko fàtte woon de mooy ñi nga xam ne dañuy wasifa ñaari yoon ci jour bi waaw loolu de moom di gën a siiw si tarixa bi daal mooy benn mooy farata ku ko def ñaari yoon fa xasanun la ñu wax rafet na ñu gën a bëri loolu la ñu wax Seydi Lahsan al-Baqi lii daal laa gis mu ne al-maarifatu billahi fi tariqati tijaniya bi xuduri al-wazifa sabahan wa masa moom mu tënk moom ne maarifatu billahi ku ko bëgg a xam ci tariqa bi da nga wasifa suba ngoon xam naa loolu mën naa am da koo def moom am ci maarifa rek yaakaar ne ñëpp ci la ñu amee maarifa radiallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi nga borom xam-xam moom yenn saa yi mu waxee noonu ñaari wasifa ci jour bi ñun moom duñ ko def waaw Baye moom dafa gis ne Cheikh Tidiane mësu koo def waaw moom loolu la gis moo tax moom defu ko ñu bëri it ci tarixa bi ñu si ëpp defuñ ko donte am na ñu koy def waaye lu ci mën ci am daal képp koo xam ne yaa ngi wasifa ñaari yoon ci jour bi borom xam-xam bi tarixa bi wax nañ ne kooku dafay jàppee benn bi muy farata ci moom comme ça mu yéene ne bu ngoon bi moom farata la ci man wala bu suba bi mooy farata ji beneen bi mu def ko muy naafila loolu dara nekku ci nga xam ne moom bu suba gi moom bu ko faatee da koy fay force parce que da koy war bu ngoon gi nag bu ko faatee jërut mu koy fay parce que naafila la maanaam il faut mu jàppee benn bi naafila jàppee benn bi farata te mu ràññale ban mooy farataam suba gi wala ngoon gi bu mu ci ràññale ne mooy farataam bu ko faatee da koy fay ba say sunna bu ko faatee nag laa tuquda lii daal moom gis naa ko moom daal loolu lañ wax nee nañ daal ida kaana al maru yaqra'u al wazifa maratayn fi l yawm yajibu alayhi an yu'ayyina al marata al farda bi nga xam ne mooy farata da koy ràññale yaani an yaqula faridati wazifatu sabah aw wazifatu al masa fa in fatathu yaqdiha wal uxra nafilatu la tuqda in fatat dafay ràññale ne man daal sama farata ci wasifa mooy wasifa suba wala sama farata mooy wasifa ngoon boobu mu ràññale bu ko faatee da koy fay beneen ba nag bu faatee jërul fay waaw wasifa ñaari yoon daal ñu ëpp ci borom xam-xam tarixa bi rafetlu nañ ko nag waaw nee nañ dagan na daal dagan na waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax di la wàccee sa wàccuwaay waaw malaan googu ñuy lal ci wasifa yi atteem ci tarixa bi mooy dañ koo sopp nañ kuy wasifa boo àggee ba ci juróom-ñaareelu peru jawharatul kamal bi nga lal ko waaye nag loolu la téere yi bind waaye jëfi waa Faas mooy buñ demee ba am 70 ci laa ilaha illallah lañ koy lal loolu moo tax léegi ñu ñëpp boobu lañ roy parce que jëf moom moo gën a leer moo tax dañoo jàpp ne Cheikh Tidiane noonu la daan def bu amee 70 ci laa ilaha illallah lañ koy lal sopp nañ ñu lal ko foofu waajal jawharatul kamal bi beneen bi it mooy bëgg nañ mu nekk bu weex amma nag teewug yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaawam yi arbaa muy aboubacarin omar ousmane ali ak Cheikh na Tidiane ci boppam seen teew bu ñuy teew ci wasifa loolu moom boo lalee malaan ak boo lalul malaan yëpp danañ teew jawharatul kamal fi ñu koy jàng yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana teew waaw ci wasifa nag yonentu dafay teew ànd ak xulafaawam yi Cheikh na Tidiane yi dafay teew waaw ñu yàlla may basira ñoom danañ xam loolu ñi yàlla mayut basira boobu itam danañ am barkeeb toogaaleeg yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba mi ak Cheikh na Tidiane ci bépp wasifa loolu moo tax wasifa gëne lu réeree ci nekk teew yonentu nag moom ajuwut ci lal malaan geeg bañ koo lal bañ ko lalutoon nit dana teew moo tax sax nga gis Ahmed Sukayri ja dafay xaw a wax ne ñii wax ne dañ koy lal pour ay yonentu bu ñëwee toog seeg yooyu moom dafay weddi loolu parce que ñëw ak yonentu daal dana ñëw waaye kayfiye bu mu ñëwee moom duñ ko wax xamuñ ko daal naan dafay toog ak dafay taxaw ak dafay kii parce que ruuxaaniyat Seydina Cheikh
dana ñëw wala jëmmam dana ñëw ànd ak jëmmi yonentu ak ruuxaaniyatu kayfiya bu ñu ñëwee nag wallahu alam. waaw ñàkk lal malaan tëriwul dee nag ñëw lal malaan gi nag sopp nañ ko. amma lu maanaam noo ko waxee sax am na. waaw bu dee cosaanam ci tarixa bi mooy yaakaar naa cosaan mooy fu mu tàmbale. bu dee loolu it am na ñu bëri ci borom xam-xamu tarixa bi wax nañ ne Cheikh na Tidiane yi avant muy am zaawiyaam bi dañ doon defee wasifa ci benn dingare foofu ci këram wala ci buntu kër gi wala ci kër gi. léegi nag am na ñoo xam ne dañ daan ñëw rek di romb di jaar ci diggante géew wasifa bi maanaam bu ñëwee fekk kii toog jàkkaarloo kee toog jàkkaarloo kee te boobu xumbuñ ngay ñëw rek jaar seen diggante dem. waaw loolu nag Cheikh daan ko tere mujj si la jël malaan gu weex di ko lal bu lalee malaan gu weex gi xanaa ku ñëw dana xormaal malaan gi ba du jaar ci kaw malaan gi. waaw ñu bëri ci borom xam-xam tarixa bi nee nañ loolu moo sabab malaan gi waaye it rafetlu nañ ko sopp nañ ko nit ñi continuer di ko def heure bu ñu wasifa ñu lal ko. donte nag nit ñi tamit am na ay xadis yoo xam ne yonentu junjoon na ne aw nit danañ ñëw woo xam ne dañuy tudd yàlla te bu ñuy tudd yàlla dañuy lal malaan. waaw loolu itam cëslaay la ci diine daal waaye ci tarixa bi fekkee moom ngay laaj moom noonu la sababloo mais luñ sopp la ku ko amul itam mbooloo mu dajee war a wasifa te amuñ malaan itam du dara nañ wasifa rek parce que baax na malaan gi dañ ko sopp rek. waaw ki nga xam ne itam day jàngale alxuraan wala xam-xam wala mu koy jàng kooku itam fi dekkee ne jamono ju ñuy wasifa day tombeek jamono ji mbooloo mi di wasifa day tombeek muy jàngale wala muy jàng kooku itam boobaa am na ngant. waaw kooku moom am na ngant même bu fekkee ne dafa jàngale wala mu jàng ba pare dem di dabe ji ba mu demee fekk gaa yi dese benn jawharatul kamal wala mu fekk leen ñuy tëj sax dafay ànd ak ñoom jàng jawharatul kamal bi wala mu ànd ak ñoom tëj te bu ko neexee sax du baamu wasifa wi am na mbooloo mi kooku am na ngëneel gi kooku moom tarixa bi may na ko loolu parce que li muy yëngu ci xam-xam moo tax bépp jàngalekat yi ñu ngi kii loolu xam naa dama leen a fàtte waaye bépp jàngalekat daal boo xam ne yaa ngi jàngale xam-xam wala alquran wala ngay jàngkatu xam-xam wala alquran te yore tarixa bi te jamono ji ñuy wasifa day fekk ngay jàng wala ngay jàngale man nga koo def yow kenn boo jàngalee ba pare sa kër. bu fekkee ne nag da ngay jàngale heure bu ngay wàcc day tombe wasifa yu përeegut mën ngaa dem loo fa fekk rek nga ànd ak ñoom te jërul ngay fay yow bu la neexee doo fay togguñ la ko loolu nag jàngalekat yi xam-xam yi ak alquran yi ak jàngkat yi la ko tarixa bi may. lu tax mooy dafay xiir waa tarixa bi ñu góorgóorlu ci jàng jox gëdd xam-xam jox gëdd alquran ku ci ne daal yow boo jotee benn jawharatul kamal sax wala nga ñëw fekk ñuy jàng allahumma salli ala sayyidina muhammad salaatul fatiha pour tëj àndal ak ñoom nga tëj ñu tafli nga tafli jóg dem sa yoon bu la neexee doo fay. dafa am benn waay bu mas a ñëw ci benn muqaddam ci tarixa bi di ko laaj tarixa bi waa ji di ko wax charte yi ba pare mu d'accord charte yëpp mais ko xanaa lenn rek moo ma jaaxal mooy wasifa bi heure bi nga wax ma koy dem di wasifa ca mbooloo ma heure boobu dafay fekk man damay jàngale xam-xam ak di ko jàng daf may fekk daal ci jàng ak jàngale moo tax du ma mën a teew muqaddam boobu nag daal di gag si loolu ndax ñàkk dem wasifa moom xam nga loolu moo tax muqaddam yu bëri ñoom dañoo bàyyi affaire yi nit boo koy jox tarixa bi am na ñu jàpp tarixa bi xamuñ ne sax dem wasifa dafa war ci ñoom pour ñoom nañ ko def rek loolu nag ci muqaddam yi la dañ laa war a wax ne da ngay wirdu suba ngoon da laa war wasifa da nga koy defee ci ca mbooloo ma loolu moo la war xaadara da nga koy defee ci ca mbooloo ma lu dul ngànt ba pare wax la ngànt yi boo fekkee sa temps may na la nga jël ko bu dee nag mënagoo ko nga ba waa ji dafa ñëw di jël tarixa bi ñu wax ko charte yëpp mu ne man heure boobu ñuy wasifa damay jàng di jàngale muqaddam bi daal di taxaw foofu ne ko kon da nga dem ba gannaaw suba may ma ba mu demee muqaddam bi daal di dem rabaat ci Seydi Muhammad al Arabi ibn Saayih ba mu demee laaj ko Seydi Muhammad al Arabi Saayih wax ko na ko comme xam-xam ak yooyu si lay yëngu jox ko heure bu muy jàng xam-xam ak jàngale nit ñi di wasifa garaawut moom bu jàngam mi paree mu ñëw fekk nit ñi di wasifa donte benn fatiha la jot wala benn jawharatul kamal wala mu fekk ñuy tëj maanaam de ñaan gi rek donte ñaan gi la jot wala benn jawhara wala lu munta jot wasifa yi rek na ànd ak ñoom mottali loolu te bu ko neexee mu continuer waat dem ñibbi wala mu continuer dem sa jàngale ma kooku moom mën naa bañ a fay bu ko neexee it mu fay moom jàngalekat bi waaw
kon ñooñu may nañ leen loolu ci tarixa bi. ku dul ñoom nag boo amee ngant wala nga dabe da ngay fay liñ la rawee yëpp. boo amee ngant da ngay kii waaw maanaam boo jotee da ngay fay liñ la rawee yëpp. waaye kuy jàngale wala muy jàng moom bu dabee liñ ko rawee bu ko neexee di ko fay. waaw saa si wallahu alam. waaw Papa Dame Thioub daa defoo dara alhamdulilah. waaw masalaam jàngalekat ak jàngkat moom dafa am cëslaay ci tarixa bi. waaw mooy boobu ma wax ni Seyda Arabi Nisa te Seyda Arabi Nisa mu ngi ko jëlee ci Cheikh na Tidiane ci benn taalibe bu mu sa ñëw ziyaara Cheikh Tidiane mu ko ñaan ci tarixa bi wëggal Cheikh Tidiane jox leeralal ko charte yi ba pare mu ne ko man xëy boobu ñu wëdi ba damay jàng Cheikh Tidiane na ko waa garaawut léegi jox ko ne ko léegi yow boo defee sa jàng ba pare wala sa jàng ba pare man ngaa door a nga wësi ba yow kenn kooku Cheikh Tidiane moo ko may ngant. waaw nit ñi def nag istinbaat ba wane ne moom ci lim newoon ak ci lim tardé soriwuñ moo tax loolu am maa nag wàllu kuy commerce moom gisuma benn yoon ci bal kay gis naa benn mu xadam boo xam ne ci jamonoy Cheikh Tidiane la nekkoon benn taalibi boobu ci jamonoy Cheikh Tidiane la doon dund waaye commerçant la woon dalaa nekk ci marché bi ñu dina wasi ba Cheikh Tidiane di ko gis ba benn bis Cheikh Tidiane dañoo gisee Cheikh Tidiane yaddu ko ci loolu si la commencé bu wasi fa jotee mu tëj magasin am ñëw di wasi fa loolu moom gis naa ko ci téere bi waaye gisuma fu ci may exemple. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Cheikh Abdoulaye marhaban. waaw jawharatul kamal de xanaa loolu xam nga gars yi sax dañuy wax ne salaatul fatihi lañu wax ne moo gën alquran. waaw jawharatul kamal xam naa salaatul fatihi la ñu gën a bëri lu ñu wax loolu waaye ak wax joo si mënta dajee muy jawharatul kamal muy salaatul fatihi luñ sosal la waa tariqa bi waaye kenn ci waa tariqa bi waxut ko dalee Cheikh na Tidiane yi ba ci tey amul kenn ku ko bind ci téeréem wala nga wax ko fenn fu ñu mën a sukkandiku ne di woo ko wax. amma jawharatul kamal nag lu tax ñu koy jàng ci njàpp loolu charta la ci moom dafa bokk charta jawharatul kamal yi parce que solo nañ jëlee ci Seydina Cheikh mu ne jawharatul kamal fépp fu ñu koy jàngee yonentu dana teew ak xulafaawul arbaa loolu nag bu ci amee kenn wërta teeru yonentu bi taxandoog njàpp loolu rek kenn waru koo def bu ko defee moom dafa bokk ci ay chartaam rek ñu ne nit du ko jàpp lu dafa am jàpp même boo doon wasifa sax amoon jàpp da nga koy def da nga koy uutal daal nga jàng ñaar fukki salaatul fatiha waaye daf ko jàng loolu ci ay chartaam la moom. amma bu ñëwee ci affaire ay lii gën alxuraan la ci Cheikh Tidiane wax mu nekk ci jawaahirul maani moom laa lay andil nii nga xam ne ci loolu la waa tarixa bi ne leneen li ñu ci wax ñoom ñoo ko wax. loolu ñoom ñoo koy wax ma wax la benn pédagogie nag ci ibaadu yi mooy wahabi yi ñoom ñooy sos di bind di tontu maanaam ñoom ñooy sos na Cheikh Tidiane lii la wax lee la wax daal di tontu si nag sosaat ne Tidiane lii lañ gëm daal di tontuwaat si xam nga benn jour wax naa ci groupe bi ma ne ñoom seen bopp ñoom ñooy sos dañ koo man de dajewuma ak benn waxu Cheikh Tidiane yi bu mu waxee ne salaatu nangam moo gën alquran moo xam jawharatul kamal moo xam salaatul fatiha yi dajewuma ak kenn ci xulafaaw Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu ba léegi nii li ma gis teg sama bët Cheikh Tidiane wax ko ci jawaahirul maani Cheikh Tidiane daf ñoo wan alquran nu mu gënee lépp dafa wax ne amma tafdilu alquran ala jamici alkalaam min aladkaari walsalaati ala annabi sallallahu alayhi wa sallam wa gayrihi min alkalaami fa amrun awdaxu min alchamsi kama huwa maclumun fi istiqraati alsharci wa usulihi shahidat bihi alathaaru alsaxixa Cheikh Tidiane mu ne amma gën gi alquran gën mbooleem wax yi ak mbooleem zikkar yi ak mbooleem julli si yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu dul julli si yonantu lu dul zikkar lu dul wax alquran daal gën gum gëm lépp minal kalaam yi maanaam bépp wax ja la mën a doon moo xam zikkar la moo xam julli si yonantu la yaa ngi dégg moo xam leneen lu mënta doon ndam wax la rek Cheikh Tidiane mu ne lu alquran gënee mbooleem wax yi fa amrun awdaxu min alchamsi mbir la moo xam ne moo gën a leer jant bi kama huwa maalum fi istiqraati sharci comme niñ ko xamee
ci jàngaleem sharia comme ni nga ko xamee ci sharia wa usulihi ak cosaanam. Cheikh Tidiane mu ne shahidat bihi al athaaru saxiixa ay athaar yu wér ak xadis yu wér saxal na ne alquran moo gën lépp. Cheikh Tidiane lii la wax, lii la gëm, lii la ay taalibe gëm. ibaadu yi nag ñooy ñëw di wax ne Cheikh Tidiane mu ne salaatu nangam moo gën alquran. Loolu ay fen la rek. wax ji boo ko déggee boo demee ci jawaahirul maani da nga ko gis. amma tafdilu alquran ala jamii alkalaami la Cheikh Tidiane wax min al adkaari wa salaati ala annabi moo gën mboolem dikkar yi ak mboolem julli si yonantu yi. te salaatul fatiha julli si yonantu la, jawharatul kamal julli si yonantu la. Cheikh Tidiane ràññeel wut foofu mboolem julli si yonantu, mboolem dikkar ak lu dul dikkar ak julli si yonantu si mboolem wax yi laa wax ni ko alquran gënee fa amrun awdahu min ash-shamsi. Cheikh Tidiane lii la wax ci jawahirul maani. leneen luñ ko waxal dañ ko sosal waaye waxul. léegi ma ne Cheikh Tidiane lii la wax ci lii la nekk, taalibe mi ci lii lañ nekk. leneen lu ngeen dégg ñu wax ko ne Cheikh Tidiane wax ne salaatu bi moo gën alquran, loolu luñ ko duudal la. parce que Cheikh Tidiane laajoon nañ ko ne ko hal yukdabu alayka, mu ne naam yukdabu alayya. ndax dañ la fenal, mu ne waaw dañ ma fenal, waaye buñ ma waxalee wax ne maa ko wax peese leen ko sharia bu dëppooyee maa ko wax, bu dëppoowul waxuma ko. salaatu nangam moo gën alquran, loolu dëppoowut ak sharia. Cheikh Tidiane waxul loolu. amma nag li nga wax ne am na koo xam ne alquran a gën ci moom jàng ko, am na koo xam ne julli ci yonent bi moo gën, waxuñ sax salaatul fatiha wala jawharatul kamal, waaye julli ci yonent rek. parce que alquran dafay digle di tere. koo xam ne toppoo ay ndigalee alquran, lu alquran di digle yëpp defoo ko, li muy tere yaa ko gën a ñemee def, booy jàng alquran tamit ngay gën a doolee ko bàkkaar rek. parce que yonent wax na ne waru baqaari lil qurani wal quranu yalanuhu. bëri na kuy jàng alquran te alquran mu ngi koy rëbb. yàlla wax feneen ne afa tuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad. ngeen di gëm leen li bàyyi leen li mooy lii ngeen koy jëfee yi ngeen koy bàyyi. ak yeneen xadis yu yàlla di wax ne bu ngeen jàppee man ndax da ngeen di jàpp alquran ji muy caaxaan. waaw mooy hazuwan di ko yëjji alquran, bu diglee di ngeen def, bu teree di ngeen bàyyi. maanaam nit daal am na nu muy mel ci mooy yàlla. julli si yonentu moo gën ci moom jàng alquran. parce que julli si yonentu moom amul faajir, amul mooy katab yàlla, amul ab bandi, amul dara. nit ki heure bu jullee ci yonentu yàlla dana ko nangu, te dana ko bindal xasana, dana ko effacer yu ñaaw, te dana julli ci moom yàlla. loolu moom sartaaluñ ci ku jub ak ku dëng. alquran nag ki koy jàng tey topp ndigalam di bàyyi tere mooy am yool bi, waaye ki koy jàng te di ko xët nu ko neexee bàkkaar lay jëlee ci jàng ma. moom la yonentu di junj noonu. Cheikh Tidiane nag dafa wax ne bu fekkee waa ji ku xam la li aayaat yi di wax ba pare te di ko jëfee, jàng alquran moo gën ci moom. bu fekkee tamit xamut li aay yi di firi waaye moom ku jub la daal, mu ngi jëfee li alquran di wax, ba tey itam jàng ko moo gën. demet waaye koo xam ne nii bu xamee li alquran di wax tamit jëfee wut ko, dafay mooy nu ko neexee di def lu ko neex, kooku buy jàng alquran day doolee ko bàkkaar. lii daal ci gàttal wax ju xaw a gudd la, waaye maanaa bi bu ma ko waxee da nga dégg lu ma bëgg a wax. loolu la Cheikh Tidiane yi wax, waaye ay nangam a gën alquran waxu ko fen. gars yi ñoo koy sos ak di wax. ma la ko waxee rek, koo xam ne dafay jàng alquran ba pare lu alquran tere ma nga ca, lu mu digle du ko def, kooku buy jàng alquran da koy rëbb. buy jàng alquran bàkkaar yi dafay gën a yokk, parce que kooku dafay ñaawal alquran, kooku respecté wul alquran. kooku nag buy jàng alquran day dolli bàkkaar. uuteeg nag biy julli si yonentu sallallahu alayhi wa sallam. julli si yonentu moom amul kàccoor ak mooy katab yàlla ak naan katab sàngara. ku wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wala nga wax sallallahu alayhi wa sallam, xamal na yàlla effacé na la ay bakkaar, bindal na la ay xasanaat, te yàlla julli na ci yow, te jullee yàlla ci yow kenn xamul nu mu toll. yonentu wax na man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi bi ashran. benn julli ngay julli ci yonentu, yàlla julli ci yow fukk. te alquran nag damee wut noonu, du ku ko jàng rek am yool. alquran dafa bokk charte yi tax nga am yool, mooy nga nekk koo xam ne yaa ngi jéem a topp ndigle mi kem sa kattan, di bàyyi tereem yëpp. boo àggut foofu dem julli si yonentu moo gën ngay jàng alquran di si ut yool, parce que doo ko si am. mafhum bi loolu rek la. amma salaatul fatiha nag dayoom ci li nga xamante ni moom lañ solo jëlee ko Cheikh na Tidiane yi jëlee ko ci yonentu alayhi salaatu wasalaam, ñu toxal ko ci jawaahirul maani ba bàyyi sax andi na ko ci Kashful Albas. Cheikh Tidiane dafa wax ne, comme dayoom ngay laajte, dafa wax ne falaw xudirat
100,000 أمة في كل أمة 100,000 قبيلة في كل قبيلة 100,000 رجل وعاش كل واحد منهم 100,000 عام يذكر كل واحد منهم في كل يوم 1000 صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم من غير صلاة الفاتح لما أغلق وجمع ثواب هذه الأمة كلها في مدة هذه السنين كلها في هذه الأذكار كلها ما لحقوا كلهم ثواب مرة واحدة من صلاة الفاتح لما أغلق. lii la Cheikh Tidiane radiallahu anhu wax mu ne salaatul fatiha bu tey boo nattale woon téeméeri junney xeet téeméeri junney umma bu nekk am téeméeri junney giir gu nekk téeméeri junney góor ne fa góor gu nekk dund téeméeri junney xat seen téeméeri junney xat yooyu yëpp ñiy zikkar di tudd yàlla képp kenn si ñoom bépp bis si téeméeri xatam yi tudd na yàlla lu mat maanaam julli na si yonantu lu mat junney yoon waaye nag ci lu duwut salaatul fatiha lay jullee si yonantu bi mu ne buñ boolee yoolab xeet woowu lépp ak diiru xat yuñ zikkar yëpp ak limu askar yi zikkar yëpp lim bi yëpp nga boole ko duñ jot yoolab benn salaatul fatihi li ma ugliq loolu nag may la goo xam ne yàlla def na ko si salaatul fatihi jagleel ko loolu moo tax salaatul fatihi lu si nekk kenn mënu koo xam loolu daal bokk na ci ay daraja yi nga xam ne salaatul fatihi am na ko te itam wax nañ ne bépp zikkar bu ñu zikkar ci aalam bi bu dul ismullahi al azam salaatul fatihi moo ko kawe ismullahi al azam bi rek moo kawe salaatul fatihi topp si yoon kon lu rëy la waaye nag xàggaliwuñ ko ci ne moo gën alquran parce que alquran wax naa la lu Cheikh Tidiane wax moo gën mbooleem wax yi mu ne gën gim gën mbooleem wax yi mbooleem zikkar yi mbooleem julli si yonent yi fa amrun awdahu min ash-shamsi loolu moo gën a leer jant. waaw maa ngi jéggalu Papa Dame xam naa loolu sama téléphone bi la dama ne masalaam kuy jàng wala muy jàngale loolu moom sax na ci tarixa bi comme nu ma nettalee bu Seydi Arabi ibn Saih bi bañ ko laajee mu ne nañ ko jox bu defee li muy def ba pare lam fekk sa wasifa wa na ànd ak ñoom bu paree am na ngëneel gi bu ko neexee bu mu fay waaye Seydi Arabi ibn Saih moom dama ne ci Cheikh na Tidiane la sukkandiku parce que Cheikh Tidiane ci jamonoom dafa am benn taalibe foofu ci phase bu demoon ziyaare ji ko ba mu demee laajaale ko werda wi tarixa bi Cheikh Tidiane wax ko charte yi ba pare taalibe ba ne ko man nag heure boobu ngeen di wasifa man damay jàng du ma mën a dem wasifa Cheikh Tidiane na ko léegi kon da ngay garaawul ngay bañ a jëm si wasifa waaye boo jàngalee wala nga jàng ba pare nga jël benn temps boo xam ne yow si ngay toog wasifa si loolu nag si la sukkandiku moom it léegi ñu mayaale itam kiy jàng kiy jàngale loolu amma ki nga xam ne dafay commerce dama ne man dajeewuma benn masala ci tarixa bi ñu ne may nañ commerçant bi mu bañ a wasifa ji parce que dafay commerce gisuma loolu ma ne nag gis naa ci jamonoy Cheikh na Tidiane yi benn commerçant boo xam ne jëloon na tarixa bi doon tardé wasifa lu bëri ndax commerçant mi ba Cheikh Tidiane ba mu ko Cheikh Tidiane gisee bis da ko yedd ba mu ko yeddee moom moo wax ne wuy tuskare ñeel na ma nekk si am commerce rek ba bàyyi teew fa la commencé di teew moom ci wasifa yi bu wasifa jotee mu tëj dem teewi ci loolu moom dajeeg naag moom ci kashful xijaab bu Seydi Ahmad Sukayri ja radiallahu anhu lii laa gis wa salaam